Ah, ça va. yaa ngi si jàmm. yaa ngi tànn. Waa tan naa ko. waaw. sa tante. Sama tante fanaanu fi. fanaanul fan. Fanaanu fi. loolu la fi génn. Ah, xaw ma ko de. kay. toogal. yaa sa tante fanaanul fii. Déedéet. ànd la waajal dindi seen tudd moom tey wax ndànk. Wóoruma de. waxu la leneen waxu la dara. Déedéet. yow daal xamoo ci dara. Déedéet. waa demal eggal ci biir. ñu jaañ ci loo ne. maa ngi fi. nice. Ça va. ana gan. Neewu fi de. ku fi nekkoon. Tonton Fodé. ah Père Fodé. ok nice. super. kan la mën a. ñu Père ci loo ne. ça va. Père li nga sol dafa rafet. merci. Père mat dara. du dara ma tàng rek. pourtant kilim baa ngi tàkk de. Père voilà yow xam nga boobu ba léegi man maa ngi garde xam nga ay weer a ngi nii fayoom. Petit Mbaye. mais dama la woon benn ñàkk fayda. déedéet lu fi indi loolu. waaye léegi lu tax ma yow li ma waxoon defoo ci dara. sama diggante mooy liñ ci waxoon taxawoo ci. ba ma dégg ne Alaaji Rafet da koy takk. déedéet Père yow tamit kooku dina nangu muy takk may yow koo nga xam day layam-layami di lebb-lebbal kooku fii kenn bëggu ko fi non non itam Père ñun fii yow loon gëm te Père muy mun a dafa am problème de dafa am ay yére yu ma jëlee woon benn téer bu nekk Sandaga mu war ko jox xaalis nag amul lu mu ko fayee loolu tax fan yëpp muy mun a nekkul xoolal ma bëggoon nag nga defal ko benn surprise mooy nga fayal ko lool rek gis nga bu nekkee muy mun a yow rek la wax. 30 000 yi ma la joxoon avance dama nga fay ci ñaw yi. mais loolu yàgg na de. Petit Mbaye damay déglu indi lu jaune. léegi sëñ bi ziar naa la sant bu baax bismillah ma bëggoon di yaas nii rek taal bi moom day dégg ndigal day taal bi ñoom taal bi moom jëfewul taal bi rek seytaane disab sori ëpp naa def am ak taalibe bi moom lañ fi am. ñoom ndigal rek ñun bu ba léegi fii kër gi dañ lay xalaat xam nga ñun fii kër gi yow yaa fi ne te yow lañ am. ñoom dëgg la dëgg waaye sama xel day nekk si yow sama xel day si sama sëy ak rajo joo war nga koy xoolal dama ko yëg amee malaise. waaw Petit Mbaye ma wax la leen yow lii ngay def ni affaire naa fekk la lii nga wax ak lii nga doon wax ak man léegi di li ngay wax ak kii soo bëggee ñu naw la da ngay liggéey waaye dañuy dund ci ñàkk góor ñu baax ñi rek jéemal góorgóorlu. waaw maintenant fii de kay moom dara ku ñu dimbali dong nga fa nekk ku ñu dimbali dong nga nekk moom xasee naa dimbali mbay sincère Thiès. waaw bëgg naa danaa jox numéro nga woo ko boo fa demee rek dana jàppale su lu bëri. merci. jërëjëf kontaan naa bu baax parce que kilifa dëgg nii lay def xale da nga koy digal mais doo ko toroxal. jërëjëf voilà. day bëggoon naa attaaya nag. attaaya bismillah. kii daal naa la ci xiimal attaaya joo xam ne. na saf naanaa nag. bu baax man yi xaw ma woon ba xam mi ngi am ba tey attaaya rek 10 000. si sëñ bi kay yow foofu mu ne nii.
ça va. Bien. Nekk fi de. yaa fu ma wala fu mu de ah mais moom léegi daal dafa jël tànk bi def ko ni bangaru maam baax na naa jara sama ko man dëgg salaamaaleykum alaaji rafet na nga def rafetati nam naa la yaa ngi ci jaay ça va bien merci alaaji yow waroo fi di géej wax naa la ko dangaa bokk ci ñun di barki dem ba tey gisuñu la yaa ngi ci jàmm ça va bien merci ragaju waaw loolu ma Oumy Diagne wax mais soriwul de nee na léegi mu egsi te xam naa ne bu sentiree ni yaa ngi fi rek yarama may vivre mu daw ñëw ndax mbëggee la mel noonu dëgg la moom du génn xamul fenn nag sa kër ak fii waaw ñii génn kay di lambar lambari daagoon fan leen nobee ñoo xam dama ko soxla woon nag mbiru takk gi moo tax ma ñëwoon takk ga bàjjadam rek lay fekku ni takk dëgërante alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw suba daal mën a sotti yal na leen yàlla la fal jàmm ñun nag moom dara dun na ko laaj ndax doonu gën a gore mënoo ñëw xëy din teral suba ba ngoon ay at nga dinu teral nga ñuy takk ñu lay laaj nanu jug léegi derkale gii soriwul dem kër bàjjenu muy mun a may la jabar ci nu mu gën a gaawee jugal ñu dem déedéet jugal ñu dem alaaji rafet loolu dëgg la waaye nag dama bëgg a xaar ba ragal ñu ñëw rek bu ñëwee nag ñu toog waxtaan ci waaw loolu tamit dëgg la mooy ndeyu muy léegi moom waaw loolu moom dëgg la nan ko def yoo gis sax nan ko waxtaanee koy njëkk kon baax na yal na leen yàlla defal jàmm yal na leen yàlla defal jàmm waaye alaaji rafet bëggoon naa ñu waxtaan ci leen wax dëgg yàlla waaw gis nga man dama am benn problème bu ndaw rek mooy ni dëkk bi fan yii dafa sant Sarr dërëm yoruma ko dara te yow sa bis sama bis la xam nga man damaa bëgg solo faaw ma am na ma mel ci bis bi ma bëggoon nga tuxal xew mi tuuti ma dem ci madame Dioum fële bureau moom bu ko defee ma mën a préparer solo bëgg ragal ju rek bëgg naa la loolu moom dëgg la loolu moom dëgg 200 000 la nga ne bu suba woo waaw moom 200 000 alaaji déedéet teguma la ko alaaji rafet yow de liy weccet la ci yow waaw da nga maa bëgg rek te yàlla billaay dama laa bëgg bëgg bu naturel wax ji rek damaa rafet xol rek merci beaucoup dama xoromu la may mu waa doom dañ ñu def ci rouge naa ndeysaan dafa sonn xam naa daa sonn takk gi dina xumb la dana xumb danga dagal man waaw foofu nag jéem yow lay diggante ci fi may fanaan yow foo dem yaa ngi bëgg ëppal kat doo yem ci kudd ñu rofa ci gayen waaw am na may yow yaa ngi seet li nga bëgg a def lan laa bëgg a def ku la bàyyi nga seeg alaaji rafet mi lu tax duma sëy ak moom xanaa du góor waaw uy ma may sëy bi la nga ciy dugg dañ koy seet kon xam nga ma la yéen seet naa ko seetaat ko alaaji rafet jëkkër la mun na maa yor am na sama yërmaane bëgg na ma bëgg naa ko man dama fee nekkul di xaar kenn at di dem taaru jigéen mooy sëy dégg nga ba ma sëy sama sëy uy may li nga def fonk yow xam nga fi nga toll ci man ba léegi ji mi fu la ngay bëgg a dee fu di ki nga fi indi présenté ma ko xanaa dangaa fàtte danga ko koy wàññi takk may uy ma dañ wax ci loolu kooku du sama dara loolu dama ko liyee woon rek pour xool foo toll ci man nga ne luyee nag Kaja kon foo di dangaa luyee monté ange waaye ndaw Samba métti ay chaise u ngénte danga ko luyee mu nekk sa gel luyee ko mu doon sa jabar bu yaay yooyu may uy ma alaaji fa yaa ngi déglu wayu kii boobu sama mag ji Assane bu Buuba Jang koo koy waykat bu mag xam nga lu mu way mu ne al toppe loo ko def ci lu baax bu weesoo fàtte na ko toppee wala lu dul njariñam la marabu al toppe Alioune kon yaa ngi fi waaye maa ngi ci loolu yow. ñëw ataaye sëriñ dañuy lay mel day oyof ça c'est ataaye taalu bi nag moom c'est dañ waaw. waaw Alioune bàyyi ko xol bee jeex lu fees tuuru waaw daa sa taay rek mu def nii kii bu doon ginaar xaa day def. nga lañ lay def lu tuut dëgg la yow mi rëy de lu rëy rek a fi def barki yéen maa la ko wax dëgg la
dem day kër gi day ngi toj. ah wane nga ni chaque jour Saint-Valentin la bii rouge noir. dafa nabaate de. li sentir alaaji rafet rek. sëñ bi nag daa jar a nopp de. dëgg la de. sib yaa nga ca waaju. d'accord Aline bi ay yor ataaya ji tey doom day surprise bu neex a fi am tey moom boo ko déggee di nga kontaan. mujjee. alaaji rafet de takkam gi mu doon fooyee saa yu ko waxaan mu deñ xam naa cat la woon rek accéléré na ko. nee na suba mu takk la. man mi bokk ak baayam sant. dégg ko ni mu bëree tiital. fu may takk. gëm ko. xanaa rafetati mi dox. wuy ma alaaji rafet man xaw la wuy ma sa leb-lebal yi nga nekk dama cee nekkul yow yàgg na xam ne man ba ma paree ci yow yàgg na. maa li fi xew barki démb li ma toog fi di aaral di naqaral xolu Fodé moo tax nga teg na dëgg la. daa mel ni mbir mi kat cat du ci dugg bu ci cat duggee ma génne ko doon cat la. kii bàyyi ko man maa yor garabam dinaa ko calmer bu la dara naqar yow moom dina la may jaba ci nii wala ci nal te dootoo ko defati. alaaj maa ngi ñëw kaf man nag maa xamee kaf. soppeeku ma alaaji rafet wala dangaa déggul wolof man ci sama jëmmi bopp maa pareegul pour sëy xale bu ndaw laa damay dox sama jeunesse ba doyal. yii alaaji bañ ko waxee ba tënk ko ba pare dama dem waxtaan ak sama ngegenaay ma réfléchir xam ne pareeguma pour sëy fi dara jaru fee yàkkamti ma temps laay jël. Bon. Ouais, bah je compte sur toi alors. Ça marche. Bisous. Ciao. Bon, là, c'est mort, hein, finalement. lan moom Mamito. Tu sais, on devait aller chez ton marabout là la semaine prochaine. Ouais. Bah finalement, je peux pas parce que je viens d'avoir mon boulot sur Paris et ils ne peuvent pas me donner plus de congés. Donc du coup, je peux pas rester pour aller à Kaolack avec toi. man daal li ma naqari neexul yow Mamito xanaa xamoon nit ku ñuul nga doo tubaab looy woote di demander permission loolu lijjanti li nga lijjanti boo ñibbee France nga lay lu la neex. Mais moi, il s'agit de mon boulot. Tu sais, le truc qui me paye à la fin du mois. Genre un peu de sous pour que je puisse faire mes activités tranquilles sans compter sur personne. Il s'agit de ça. Je peux pas sacrifier mon boulot pour 2 ou 3 jours de congé, ma chérie. man li ma lay defal lan la ah yoo xam nga sëriñ bi ma la yóbbu mooy kan bu la nee ràpp sa jëkkër ji la wax suba ba ngoon mënoo sa jëkkër ji def ma di la dimbali pour sa sëy la tax ne nga naa ma ay woote naa di demander permission ku la demander loo permission. Mais moi, j'ai galéré pour avoir ce boulot. Tu sais, sur Paris, je vais te dire un truc. Il suffit pas de claquer les doigts pour avoir un nouveau taf. Je peux pas. mi ça va. àndoon day. mi daal temps yi loolu leer na xeeb la ko. baax na ak naa mu solo. dem de. salaamaaleykum. naa def. ça va bien. doom de aw ma toogaay. tali bees laa jógee ci Abdoulaye Khat mu taxaw ma police de boo moytul mu yóbbu ma fa. loolu loolu 50 000 laa koy renti. looy lekk waaw nu ma doon lekk rek la ma joxoon. yor moom xaalis. léegi nga bëgg la ñu nga jox ma fay ko. man mii waaw. yoruma 50 000 te li ma yore fii damaa am gan bu fiy ñëw ci kanam te moom laa ko jëndale boisson. mujjee gan guy ñëw bu ñëwee du jëndal boppam boisson ñun ñoo ko jënd boisson ba pare dangay denc dara man ma soxla ko di ñàkk. lu musul am ci kër bu amee rek gan yaa tax. kararax rek mooy yàq sa jikko. doom nday solaatal sa mbubb bul xajal kenn sunu diggante solaatal sa mbubb bu baax te bàyyi mbubbu européen yi nga sol nii. Dao. baax na tànn. Excuse-moi, mais j'ai fait une remarque en fait. Depuis que je suis là, faut que tu demandes de l'argent tous les jours à Nas. Elle t'en donne, tu viens, tu redemandes, elle t'en redonne. Mais qu'est-ce qui se passe? Pourquoi tu peux pas travailler toi-même et avoir tes sous et faire ce que tu veux avec? du ma yaram lii laay dee ale billah nii li ma metti bari na trop man xam nga lan moo ma jaax yow kan moo la piquer ku la ni cuuj piquer ba nga tëb ba war a am looy expliquer looy détailler di conseiller. bu fekkee tax ma ne écoute-moi bien tu me dis pas même maa la gën a dégg français je suis fière de sénégalaise waaye moo tax laa ko ma français dégg naa ko de dama bëgg nga wax olof nga déglu ma. kër gi entreprise la je suis entreprise des femmes les garçons ils venaient ils nous donnaient l'argent il fait qu'est-ce que tu veux. Il habillait comme ça regarde-moi je habillais bien c'est pas comme toi ça un boulot toi? waaw toi moom yow sax yaa tax suñu liggéey bi xaw a arrêté boo seetloo bi nga ñëwee ba léegi ci la góor ñi di ñëw di tiit di daw bu doon ñun ñaar kese boobu ñu ngi liggéey. boo gisee ma banque bay ñaan yow yaa tax suñu liggéey. yaa Tu appelles ça un boulot toi? Tu appelles ça un boulot toi? waaw saa boulot
C'est de la prostitution déguisée, oui. Quoi? Non, mais excuse-moi, Mais je l'entends. Mamito, arrête, limite tes paroles, hein. Non, mais il y a des attends, choses qu'on ne dit fallait pas. aussi qu'on en parle. Maï, lu mbax ba ngay Mu naan dañuy cagatu di ko nëbb. oui may ma nag bàkk nga njaag ta njaag ñëwul nag yow nag tu oses ma dépasser. Tu oses ma insister et tu me dis les paroles mal. Une, deux, trois, tu dis France. Ça fait long de France, là plus de 5 ans, tu amènes le beaucoup de valises, gros valises, il y a beaucoup de vax. Comme tu dis de Maliki. Et alors? Moi. Tu as un problème avec mes wax? Ouais, bien sûr. Ça me fait mal. Je vais te dire un truc, je suis fière de porter mes wax. Tu es fière d'être Je mal. suis fière de mes cheveux Y a crépus et de ma plus peau de noire. bon. Ça te gêne? Ça me gêne parce que c'est pas bon. Moi, il y a beaucoup de l'argent des entreprises. Parce que je suis là Les pour garçons, tout ça. ils m'ont donné. Parce que je suis là pour te Ah, faire ça, on plaisir. fait des trucs. Regarde mon téléphone. La grande téléphone, toi, la petite téléphone là. Avec ton afro ndiampé là. Tes habillements. C'est pas un afro, c'est un nappy. Ça s'appelle. Afro, c'est un tapis. Non, pas du tout. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Ça va Néné? Ça va. Ça va bien. Ma affronté rek dootoo ko defati. Ça va oui. Ça va grand. Ça va. Yaa ngi ci jàmm. Ça va oui. Bien. May mun a xaar na la ba sonn. Ah yéen ñaar kan moo ci Maymuna? Du ci kenn may mun a mu ci biir day soleere mu ngi ñëw. Doo ko defati de. Yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant. Ça va bien. Ça va ça va. xaaral ma seetal ko war naa pare dégg nga. te nga jàpp ne nag maa ngi may mun a rek kër gi ñoo fi ay nit. keneen koo fi fekk comme fobeere la rek. bul ko considéré bul wax ak moom. C'est ça. Noo tudd? Noo tudd? Mamito. Mami? To. Mami To. Sa tur bi dafa neex ah. Merci. Soo foo de. Excuse-moi. Ma ni soo foo de. Merci. yaa ngi toog. maa ngi toog waaye. may mun a ngi ñëw. C'est comment noo tudd? C'est comment? man Daaro la. Daaro. waaw Saw. Daaro Saw. Daaro Saw bu la jéeri. Sa tur bi dafa neex sax. merci beaucoup tu es gentil. Est-ce que mën nga jóg taxaw ma xool? pardon. Man est-ce que mën nga jóg taxaw ma xool la? pour lan man kay maa ngi nii xool kay paasewul jàkkaarloog nit ñi ko fàtt ba mel ni ko dugg cinéma man rek boo may xool doo lamsal. boo ma lamsalee gis ma s'il te plaît doo jóg taxaw ma xool la. est-ce que xam nga ne dangaa xuuse may mun a sama doomu ndey la kol kérési xaar ko mu ñëw jonga ma piir la gis nga yàqam tey gaawtu ak rajax-rajax bu ñu juree doom teel lay tudd ndànk rek mittiwul de sar léegi ma ñëw boo ma lamsalee gis ma s'il te plaît doo jóg taxaw ma xool la. yow insisté nga pour xool ma Bien sûr. d'accord xam nga gan buur la te gan ganale kon na ca dal avec plaisir maa ngi nii ma xool lu baax taay fiim namuma dara Pour ne ma xool. lu ma namu man rek doy ma bañ boo bëggee dégg dëkk commencé ak man jamono bàyyi na ma xel xam nga foowukaay day oyof bu diisee du neex a tël man moom bu la neexee tël ba ca kaw mbaa nga tuccal ba ma nooy nepp xanaa neex maa ngi nii xorom nga la. ah man mii mooy sama deuxième tour kii ma gis la. doo jóg taxaw def ko kii ma gis la. du ko def sama défilé rek kenn du ma toppandoo far moom baaxul du ko risqué. Je suis mariée. aussi marié xam na lépp jëkkëru tubaab da la am ak ñaari doom yu xonk waxal wax ji. jëkkër tubaab moom du jëkkër. De quoi je me mêle? ah je suis marié. Daaro amul daaro te bien de si fier de François lañ fa fieree de baaxul jëkkëru tubaab nit ñu ñuul ñi namm nga leen bàyyi sago bi. Salaamaaleykum. salaam. waaw ça va naa ne. Ça va? Ça va bien. Ça va bien. Ça va mbaa yaa ngi ci jàmm. Ça va. baal ma bul. sigaret si. Comment? dama xaw a amee asma moo tax ma baal. Amul problème. Yéen a ngi ci jàmm na? waaw maa ngi ci jàmm kay. ça va. Ça va. àll may bu may wonal ma yaa ngi ci yoon bi di ñëw. baa sonn bi ngay ñëw fii rek. Non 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 non. Pas tellement. Mais yéen a ngi ci jàmm. waaw ñuy sant bu baax.
Est-ce que tu m'entends? C'est quoi ton problème, toi? Mais tu me touches pas. T'as taré, toi, va te faire soigner, man. man nii man wala daaru ah yow may mën nga tudd de man naa daar yow la May mën a laa wax yow. Kay toll. dem ko yow la seesi dem Non, dara nag. naka liggéey bi ah naka liggéey bi ça va. Bon nan lay demee entre vous deux maanaam nan lay demee yéen ñaar. ci naka la noonu ah wuy ma buy bu tojul du am njëriñ comprendre ñu li nga wax de maanaam yéen ñaar nan lay demee. comme kon mooy njëkk a dem ci biir. ñëwaat loolu laa wax. yow neex nga de yow mii dangaa saf xorom amul problème kii ma ne moom bu la neexee tànn ma bu la neexee tànn waaw comme ci doon rek keneen ka jàppale c'est ça waaw. baax nga de mais walla de xam nga su ma la jëlee moom itam mooy loolu daal. ay waay ki day doomu ndey boo bëggee dégg dëgg waaw ndeysaan ay awa yombe la ñu jàppee jigéenu moor yombale lan mooy loolu maanaam rangkat yooyu di rang mel ni kuy def passement maanaam yomb ja daal la jël muy law di law ba dugg ca cere ja moom mii mu jël ko moog waa famille ñu reere ko waaye di ngeen yut mbaa ngeen gàll ko ñun ñii yow ñun ñi kii defal ndànk wala. waaw te tegg sa loxo wax rek ci lan su duggee 2 minutes. nga génn may mënu wala may mënu. ay waay sëñ bi ñun ay dem ci néeg ak dugg ak a génn doxuñu ci yooyu taxuñoo jóg jéeram bon attends. ah daal kay. dootoo ko defati de yow bàyyi sama yaram bi ngay posé mel ni kuy posé ceeb ni mu ci yow kii doon la ñaaw tega mu ci doo toog di seet ni mooy mooy ñu màggee yow bu ma defal dàq bu ma laa laaw yow doo ko bàyyi jaaw What's happening? What do you want? Lan la daal. mama est kii daal ñëw rek fekk ñun ñu toog rek mu affronté ñu duñu song nii di raaya ka def kenn xam ndax mu naa da ngeen a moom Sëñ bi yaba soo bëggee koo tëgër ba jóg da nga koy wuti mbala nga dem ci mbedd mi ci racoleur yi xam nga lu ma bëgg nga jóg génn kër gi merci mbaa nga santé wala nga récité oh ca kaw merci is my compound outside jugal yow jógal looy xaar fàtte ba bëgg de xaw ma foo xiine ba nar a taw yow doo sigil dama lay dooraat dama lay rey dalaa mooy génnal bëgguma am ak yow benn correspondance sors de chez moi dimbali ñu outside nee ko ma xanaa génnal boog sors de chez moi wala defal ndànk man sama 500 000. soxoruñu sax 1 million sax laa yow yoroonu suuka baraat génnal kër gi yabaate ba bëgg de waaye kii lu mu doon di ngeen def garabu guddi gu ngeen gis rocc ko di ngeen ma sa rocc garab gu am yi dégg yéen ñaar ñii loolu rek la am pour wax leen